agsi leen ak jàmm fii ci Villa Saraba. sama clip vidéo lañ xamante ma gis ko ak teint noir bi xam nga kanam bu ndaw bi affaire yooyu noonu mu lu ki sama bët. ànd nañ lu yàgg mu ñëw di ma seet si sama kër ndekete kër gi mu ñëw kër bàjjanam la. bi ñuy organiser benn fête foofu kër Ameth Diouf magam bi ñëw indaale ko ñu ko indaale nag ñu gisante man ak moom mu aju ma ne ko tey ngaa wax ak man ndax man maay doon sa borom kër de. Moi, je pense que dès que tu m'as vu, en fait, t'es tombé KO, mais t'as fait semblant, en fait. ma daw ma ñëw dóor affaire yi -5 ma daan. en fait tout le temps première personne la ñuy sacrifier. voilà. buñ ma dàqee waa Italie dinañ ma mere trop. Es-tu sûr que c'est le bon verre? bi ñuy laata di wax ni dañuy dugg ci ndox mi man ñëw naa ba ci madame ni ko madame man mënuma ndox de kajoor laa. diffamation nga def. man ci biir damay spectacle nii damay fen. voilà jërëjëf waa léegi nag kan ci suñu couple yi moo nar a jël ndam li et remporter la cagnotte de 10 millions de francs CFA. fii ci man ak moom fii la lépp di xewe. salaamaaleykum dalee nag jàmm ci seen Villa Saraba alors nag ni ngeen ko jot a gisee démb moom tàngoon na torop diggante Léna ak Yassira waaye ci côté góor yi nag remarqué nañ ni Samy ak Djibril xaw nañu laalante mbir mi commencé na métti de ndax xaalis bi ñu teg dafa bëri torop alors xam nga lu ñu def dañu àndandoo dem seeti monsieur et madame Cissé ñu wan ñu lan la ñu naral tey ci biir Villa Saraba acca let's go. Tey les couples ne se sont pas retrouvés pour dem jëli ndekki comme d'habitude waaye ku nekk yaa ngi sa ruq di teg sa plan d'attaque. La production a décidé d'amener au couple Ndiaye seen doom bi bébé Mouhamed pour mu ñëw passer toute une journée ak ñoom waaw kay nag ndax mu motiver leen tuuti sax. xam nga lan moo ñu fi indi mooy compétition xaalis bi. Surtout loolu, c'est très important. Après bon comme yow yaa ngi préparé sa ay projet xamaguñu lan lay doon ak yow mais je pense que xaalis boobu noonu bu ñu ko jotee bah. Ça pourrait déclencher beaucoup de choses. Bah, ça va déclencher beaucoup de choses sinon on reste concentré rek def lu ñu war a def defaral. couple Dia. Cuun Ndiaye couple Cuun ak couple Ndiaye. ñoom ñëpp. après yóbbu xaalis bi instant bii comprendre nañu. yóbbu ko ghetto. yóbbu ko ghetto biir KM. je te jure en plus on peut le faire quoi. On va le faire. Inch'Allah. Juste ne pas trop prendre la confiance et puis rester focus sur certaines choses. Tu vois. Bah, la confiance c'est important. Hein? Non, on est normal qu'on soit confiant, tu vois. Parce qu'on a la tête. Mais il ne faut pas trop prendre la confiance. Tu vois ce que je veux dire. Et puis, khalenga defaral len bagage. Ay ni nga mel. Dama leen defal bagage. C'est que pas pas yi non xaaral gars yi man dañoo am benn marabu si pet. Man damay jékki-jékki sama bopp bi di metti jékki-jékki sama yaram bi bañ. Sama yaram bi muy commencé di metti ni xam naa jot nañu woo seen kii nekk Joal wóorul de. Non bàyyi ñu woo Ndiaye. Léna teg na fi mystique nag waaye na sa xel dal Léna man ak moom du mystique moo koy gagné. Nañ dem suñu premier challenge de la journée. Salut les champions d'Afrique waaye ndam moo neex waay vous l'avez deviné challenge bi nag waru leen jaaxal benn yoon ndax temps yi football moo xew alors dañu dem léegi xooli suñu góor yi xool ndax mënee nañ ni Lions yi. fi mu ne nii nag dañ leen indi ci seen yëf góor moom boo waxee góor danga naan football automatiquement
liñ leen sas nag mettiwul dugal ñetti bi ku nekk terrain baa ngi nii bon am na benn kii bu ndaw rek benn obstacle bu ndaw mais xam naa du metti di ngeen ko mën a gérer. Pour vous expliquer les règles c'est simple kenn ku nekk ci yéen am nga droit à 3 tirs bu fekkee ne kenn ci yéen dugalul dañ leen di may ngeen tirer encore 2 fois de plus bu fekkee ne ñaari ex aequo nañ dañuy dem final ñu départager leen aussi simple que ça mise bi nag ci challenge bi 100 000 koppar la est-ce que pare ngeen pour miser. man teg naa sama cachet. kon jeex défier gars yi teg naa sama cachet. monsieur Thioune teg na monsieur Dia. sama cachet non sama cachet laa teg. je veux rentrer brebis. lépp. nar a yegg garage Colobane. ab taxi arrivé paye. non duñu seetaan loolu. loolu duñ ko seetaan monsieur Dia. on est bon monsieur Dieng. monsieur Ndiaye. ragaloo loolu. donc damay woo sama main innocente mu ñëw procéder au tirage au sort Aïssata va nous tirer au sort premier tireur. Monsieur Dieng, d'accord. Deuxième. Monsieur Dia. Ok. Troisième. Monsieur Ndiaye. Donc, Monsieur Thioune mooy mujjee. Donc, c'est quand vous voulez. Pour le coup d'envoi. C'est quand tu le sens. Voilà. Donc, il y a monsieur Dieng qui étudie le terrain. Ah! Un premier but. Deuxième essai. Madame Dieng qui supporte son cher et tendre. Monsieur Dieng qui est en train de se placer de façon optimale pour remettre un deuxième but. Ah! Deuxième but raté. Il vous reste un essai. Donc, le compte à rebours est parti pour le tir. 3, 2, 1. Voilà, troisième but dedans. Bravo. Donc, monsieur Dieng a mis 2 buts sur 3. On verra si le suivant fait mieux. Monsieur Dia, à présent, notre deuxième candidat est en place, Monsieur Dia, qui a bien encouragé Monsieur Dieng. Maintenant, à son tour, il va tenter de mettre ses 3 buts au fond. Je rappelle qu'une fois que vous franchissez la toile bleue, vous avez 3 secondes pour tirer. Donc, c'est quand vous voulez pour le départ. Madame Dia qui supporte son chéri. 3, 2, 1. Aïe! Madame Cissé a oublié de vous dire que toile bi dafa glissant. Ah, challenge bi mënul woon yombe noonu waay gars yi. 3, 2, 1. Ah, et c'est dedans. Ça nous fait 1 sur 3. On va tenter une dernière, hein? La troisième tentative après un but marqué. Monsieur Dia, encouragé par Madame toujours et par les autres candidats. 3, 2, 1. Malheureusement, il a raté le dernier. Ça fait 1 but sur 3. Je suis tombé... Comme n'importe quoi. Moi, je veux être clean avec mon père et mes frères, hein, parce que je suis... Non, ils vont pas te rater. Ils vont dire que tu n'as pas marqué ça. Tu ne peux pas y échapper. Tout Yara va te dire. Y'a au mono football. Le Ndiaye est dans la place. Oui, madame. Voilà. Donc, monsieur Ndiaye, c'est quand vous voulez pour la première tentative. 3, 2, 1. Première tentative ratée. Aïcha. 3, 2, 1, top. Ah, bravo. Mais monsieur Ndiaye dafa mel ni ñëpp yow lañ faral gaa yaa ngi lay encouragé léegi dernière tentative bi bii moom defal sa këm te lay kàttan pour mu dugg soo paree rek 3, 2, 1. Bravo. Monsieur Ndiaye qui assure les 2 sur 3.
Eh, oh, monsieur. Autour de monsieur Thioune. Notre plus jeune des seniors est dans la place, monsieur Thioune. Ah? dafa mel ni gars yi yaa leen gën a jàpp forme. waaw. ah gis naa la fi nga daw fi benn aller retour bu garaaw. ay 3-2 la boy di def. yow loo nar. 3 ok waaw baax na de toute façon lu waay doon jaay léegi mu lamb. top départ bi c'est quand tu veux. ah tu as 3 secondes une fois que nga franchir kii bu bleu bi toile bu bleu bi. 3 2 1 top. Allez, 3, 2, 1, top. Oh, c'était presque dedans. Dese na la benn essai. C'est pas perdu. Père bii nag mooy sa dernière tentative. Gars yi ñëpp yow la ñuy xaar. Boy laa doon may kii quoi. Ah, da nga wàccee niveau bi quoi. Kon la balle est dans ton camp. Top départ. 3, 2, 1, top. Ah! Bravo les gars, bravo. Que le mérite gagnant. Il y a le fait que j'ai ce côté où je veux tout le temps aider les autres. Et des fois, je m'oublie. Et je sais pas, est-ce que ça m'handicape? Est-ce que c'est une force? Mais là, c'est sûr que j'ai vu la mentalité des gars, ils lâchent rien. Monsieur Dieng, c'est quand tu veux. Tu peux le faire. Vas-y. Oh! Bon. Monsieur Dieng est éliminé. Pour l'instant. ci phase finale bi ñu ne ma fii da ngay accélérer nga daw genre doo dox quoi da ngay daw nga ñëw dóor donc man j'ai respecté li ñu wax ma daw ma ñëw dóor affaire yi -5 ma daanu. En fait, tout le temps, première personne la ñuy sacrifier. Voilà. C'est quand tu veux. Bon. Le ballon ne rentre pas. Ah, ku des. ñun bi ñuy xale moom lañu daan fooye ci ay diggante ay camp yu ndaw ndax ñaari xeer lañu daan teg nii jël ballon teg si roulé ko Samy sax mi ngi koy wax naan ñii carte ñu xaalis ñii tey laa la ñu dóor ba ñuy bëgg a dee waaye foofu bëgguma bàkku parce que damay bañ perte. Il ne reste que monsieur Thioune qui est encouragé par tous les candidats. boo xoolee 3 premiers tirs yi mën naa dugal 3 yëpp man maa def sabotage parce que bëgguma jël salaan bi yëpp gagné ko dootul neex dafa mel ni damay noggatu xale. Bon, vu que kenn si ñoom marqué wul but bi, on va procéder à un tour supplémentaire pour quand même mën leen départager. Donc, on va reprendre avec le même procédé. Monsieur Dieng va tenter une nouvelle fois. Monsieur Dieng, pare nga? Bon, on va arranger ça. C'est bon? OK. Top départ. Sur le poteau. Tentative supplémentaire pour Monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye, pare nga? Aïcha. Et c'est dedans. Et c'est dedans. Monsieur Ndiaye qui réussit son tir. Venez, Monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye jeexagul kaay. 3 penalty yi yëpp laa waroon dugal mais bu njëkk bi dama ko yàkkamti te loolu naagoo ma ko teg moo tax deuxième bi ak troisième bi naa jël sama temps bala maa perdre. C'est au tour de tonton Samy. Tonton Samy, et c'est dedans. Et place maintenant à la grande finale. Léegi nag place à la grande finale entre suñu ñaari candidats yi nga xam ne ñoo ex aequo ci demi-finale yi muy Monsieur Ndiaye ak Monsieur Thioune. Donc tout de suite on va laisser Monsieur Ndiaye tenter le tir de la victoire ou de l'échec. Monsieur Ndiaye, pare nga? Aïcha, c'est quand tu veux. Top.
dedans. Mbaa du mujj nekk tir au but. Et c'est au tour de tonton Samy de tenter sa chance. Oh! Et c'est monsieur Ndiaye qui le remporte. Ah Ndiaye nii yëngatu nañu enfin waaye bébé Mouhamed yéex naa ñëw nag et ils remportent leur première victoire lii de mooy takku ba dëgër uti ndam li indil ko Bombelita. vraiment mu doon nag loo xam ne lu ma neex la parce que madame am na lu ma ci diggoon defal na ma ko. ah bien sûr dama yëngal samay cumbukaay kay. ah oui pourquoi muy bàyyi mu sedd tamay jekk dama ko yëngal gësam ko wax ak moom ci ruq. bi ñuy def tiro bii mani naa def exprès en toute sincérité naa def exprès bañ a marqué 3 buts yi booy yi au moins bu ma jëlee lii ñu jël lee ba ñu xam ne nag léegi seen morom laa ay góor lañu la guerre commence. parce que àdduna ñu ngi may seetaan te xam nañ li Samy capable ak lu mu capable. génne sama domaine lañ ma fekk gagné ma quoi donc mais c'est la vie c'est comme ça. est-ce que xaw nga rus tuuti. waaw rus naa moom franchement pour dire vrai. loolu rek laa bëggoon xam vu que rus nga rek. day laal sa ego parce que yow. imagine nit bu ñëw yow nga gis ay amateurs ñoo xam ne ci bopp koñ bi lan doon petit. moom laa lay wax mooy nit boo xam ne day ñëw fekk si la si li nga mëne ba pare faj la et c'est ce qui s'est passé mais félicitations à eux. waaw woon fair play rek mais t'inquiète di nga am opportunité rattrapé wu dans le prochain challenge qui arrive. Mesdames et messieurs. Bonsoir. Bonsoir. Voilà, tout le monde est en place. Réserve d'énergie des na? Hein? Ok. Donc, challenge B, comme vous voyez, ça va se passer dans la piscine. Et ce sera encore une fois pour vous, messieurs. Mesdames, da ngeen di taxaw supporter gars yi ñu dem am lu ñuy jëli ji ci biir piscine bi indil leen ko. Je vous explique. Lii ngeen gis ma yor ko anneau la. Ci biir piscine bi am na yeneen mais de couleurs différentes. Donc kenn ku nekk ci yéen dañ leen di attribuer benn couleur boo xamante ne da ngay plonger ci biir piscine bi dem ba ci biir jëli anneau boobu. Ku nekk nag war nga jëli ji ñaari anneau. Premier passage da ngeen di dem jëli ji benn anneau bi indi ko jox ko seen jabar. Su ngeen paree delluwaat jëli ji waat beneen anneau bi toujours de la même couleur indi laat ko seen jabar. Kii njëkk a indi ñaari anneau bi mooy gagner concours bi, c'est simple. Donc les couleurs, il s'agit de vert, am na vert foncé, vert fluo, rouge ak bleu. Voilà. Donc on va attribuer les couleurs benn yoon. Donc rouge bi déjà dañ koy attribuer monsieur Dieng. Bleu bi monsieur Thioune. Vert fluo bi monsieur Ndiaye et vert foncé pour monsieur Dia. Voilà. Vert foncé. Ouais. Oui. Bleu, bleu. Yow bleu. Ok, comme ça. Vert foncé, oui. Maintenant, il y a une Il y a précision à vert faire. fluo et vert foncé. Voilà. Yow vert bi gën a kii bi vert bu foncé bi moom ngay jël. Voilà léegi nag mise bi. Voilà. Mise bi pour jeu bi 50 000 koppar la. ok. Pare ngeen. Ok donc mesdames on compte sur vous pour supporter gars yi booster leen. Messieurs. C'est quand vous voulez. Mettez-vous en place. Non madame yéen fii ngeen di toog rek ci rebord bi. Non fii nii. Voilà. Bon gars yi 3, léegi. 2, voilà. 1, partez! Mesdames. Allez, ne lâchez pas prise. Jege leen ballon yi ngeen xool ci suuf. Prenez votre temps. ngeen seet anneau yi ci suuf. Es-tu sûr que c'est le bon vert? Attends. Es-tu sûr que c'est le bon vert? Attends de voir. Es-tu sûr que c'est le bon vert? Alors gars yi kenn amagul dara de daa mel. Monsieur Ndiaye qui a trouvé un anneau. Ah, monsieur Dieng a trouvé son premier bracelet rouge. Cheikh Ndiaye qui est en tête pour l'instant. Cheikh Ndiaye
Suivi de Monsieur Dieng. Ouais, c'est le tien, vas-y, c'est le tien. C'est le tien, vas-y, c'est le bon. Le pneu va avec la piste. Ouais. Mais day tàkk Mais xoolal di ko jël sa gis. temps day tàkk. xoolal ñëw leen ci ballon xoolal ñëw leen ci ballon yi nekk day tàkk. Prenez votre temps. Prenez votre temps. Prenez votre temps. Ah! On Prenez dirait que votre Cheikh temps. Ndiaye est en train de prendre la tête de la course. Prenez votre temps. On dirait que Monsieur Ndiaye est en train de remporter la course. am na yëpp a ngi ci biir. Prenez votre temps. La course est finie. Ah oui, félicitations à Cheikh. Il a quand même remporté ce challenge et a mis 400 000 koppar qu'il va rajouter à leur cagnotte de coupe. jaajëf waay les jaayeen. bi ñuy laata di wax ni dañuy dugg ci ndox mi man ñëw naa ba ci madame ni ko madame man mënuma ndox de kajoor la. andee plage sax ci tefes bi lay toog man maa ko gën a ñeme ndox de nature ma ne ko yow comme yaa leen sut da ngay ñëw rek di waaxul et puis na nga vigilant na nga sëgg xool parce que vert turquoise bi dafa clair. ma waaxu ba ci ballon yi wër ballon bi mu njëkk a yem gisuma foofu ma gis fa bleu mais ma bàyyi fa bleu ba demaat xool gisaat feneen fi xaw ma rose la xaw ma rouge ma bàyyi ko fi ci laa gis nag vert bi ñu ma doon laaj mais bi ñu ma gisee vert bi ma doon laaj nag bon dama ko diri ak sama tànk bi ma ko diree sama tànk ñëw ba ci miir bi nag ci laa sëgg foofu nag dama ni naa fas jom rek waaw comme xas naa ko ba gis moom naa fas jom rek ci laa fas jom nag daal di nuuru rek jël ko dañ ma ko jël rek daal di daw. Ce n'était pas évident, mais vous avez tous bien joué. Bravo en tout cas. Et oui, on se retrouve dans pas longtemps pour un autre challenge. À tout à l'heure. ñun moom dañu yaakaaroon tonton Samy Thioune mooy gagné parce que moom moo ñu gënoon ay et puis daf ñu bàkku te man bëgguma ko bàkku sama kanam. d'accord gagné wu ma mais dama jàppoon ni man maay gagné benn confiant bu ëpp ñaar ma dal ci loo xam ni comme maay mag dal na sama kaw dama koy nangu parce que ku yàgg dem piscine xam nga ni fond de piscine dafa bleu ndox de piscine dafay bleu ñu jox ma bracelet bu bleu bu ma war a jëli ci biir ndox bi kon xam nga pour nga dem gis ko jël ko rek problème la. Je suis désolé hein, mais man Boy Yaraax là, je suis né et grandi là-bas. Et sincèrement, j'ai passé beaucoup de temps à Gorée. J'étais convaincu que j'allais gagner. Et la preuve, j'ai sorti 3 bracelets verts. Et à chaque fois que je sortais, ma femme me disait c'est pas ça. C'est pas ça. Et moi je regardais, je suis pas bête, je regardais, mais c'était pas vert foncé. C'est que mon mari, il est vraiment gentil. Dafa baax. Parce que quand il trouvait les bracelets et que je disais non, c'est pas ça. En plus, il a été le premier à sortir un bracelet. Et quand il trouvait les bracelets et qui étaient censés être pour Monsieur Ndiaye, donc Cheikh, il les jetait pas. En plus, moi, je disais jette. Lui, il les remettait. Je lui disais jette parce que je voulais qu'il jette comme ça, il n'a qu'à galérer pour trouver. Mais il l'a pas fait. dafa ñëw ni seen vert moo gën a foncé moo gën a clair ci kii bi ma ne ko non parce que moom moo njëkk a jël sama vert sànni ko ma ne ko lan moo tax nga njëkk gis sama vert te yow gisoo sa vert. En fait gagnant bi sax dafa avouer publiquement caméra yi nekk fa donc je pense que VAR bi am na si njëriñ parce que Cheikh dafa round affaire bi. Il a confessé tout à l'heure hors caméra qu'il cachait les bracelets. Cheikh war nañ xoolaat VAR. Cheikh kaay wax ñu foo teg affaire bi dañuy delloowaat sa xaalis bi déjà de base. non day loolu dañ koy defaat soit. non wala mu ñaax na delloo xaalis non dañ koy defaat soit wala mu ñaax man père ak Dia ñu def affaire yi dañ koy disqualifier Cheikh da ngay bàyyi da ngay génn. bul xajumal sama victoire tey moom li des ci soirée bi moom dama koy féete parce que sama jëkkër daf leen a wuruj barak 2 victoires la leen may. waa Bombe nag kaa ñu waxtaan lu waral changement bu gaaw bi sa alaaji bi de tey yaram bi dafa tàng jër 2 victoires d'affilée que remporte le couple Ndiaye avec une cagnotte de 2 775 000.
suivi de Lena et Wan Lyrical avec 2 525 000. Père Samy et Ndeye Ngala ñoo ci topp en 3e position avec 2 425 000. Et on termine avec Djibi et Yassera pour 2 275 000. ñun ay tukulóor nañ ay pël nañ xamuñu bàyyi bokkul suñu ADN. gars yi wan nañ ma seen bopp wan nañ Yassera seen bopp mais ñun wanaguñ leen seen bopp suñu bopp. sama jabar xajul ci jeeg ju ndaw ji fi nekk ci kër gi di sëy te bëgguma noggatu xale yi moo tax ma ni li may wax peut-être ñoom umpale naa leen mun nañ ko bañ a xam mais Sénégal àdduna gi may seetaan à travers yéen xam nañ ni du xaju ba sax ci xale yi du ma sax seen morom. du ñu arrière parce que ñun Njaay lañ sant. lépp loo xamante ni daal moom lu ñuy concours la ak suñu naataango yi bëgg nañ ko téye en main. Un autre coucher de soleil pointe son nez à l'horizon de la Villa Saraba. Après une dure journée, nañu may suñu couple yi ñu dallu tuuti avant le prochain challenge te bàyyi la ñu dund ay moments mbëggeel ak complicité yu neex dans ce cadre paradisiaque. mbëggeel neex na waay madame Cissé waxoon na leen di ngeen am ay moment de détente non waaye nag noppaliku bi doy na nañ dem xooli suñu prochain challenge qui est d'ailleurs assez particulier. Alors chérie, ça va? Très bien, très bien. Oui, on a un nouveau challenge, tu sais. Pas un des challenge très spécial. Pas des moindres. Aujourd'hui, ce sera toi contre moi, mais à travers nos chers candidats. Ah bon? Ah, ouais. Tu veux prendre le pari? Ben, bien sûr. Nan ngeen loolu yéen ñu def tey góor yi contre jigéen yi. Évidemment, pour que ce soit plus équitable. Je gère les hommes, tu gères les femmes. Chiche. Yeah. Ku gagné? Toppatoo moromam, tu seras mon esclave pour toute une journée. D'accord. Deal? Deal. Ok. On part sur ça. Messieurs, dames. Bon, tey moom équipe. On va vous séparer, hein? Il n'y a pas de par couple, les hommes de mon côté, les femmes du côté de Monsieur Venez Cissé. par là. Yéen a ngi taxaw nii. On est bien, hein? Non, tey yéen waxuma ak yéen. Moi, je vous parle pas, hein? Dañuy def lu yomb. On va avoir deux équipes. Les hommes contre les femmes. Jabar yi contre seeni jëkkër. Waaw. Aujourd'hui, c'est la confrontation. Dañuy xool ku nekk lan nga mën ci biir kër gi. Dextérité, adresse, technique. Voilà quoi. Avant ñuy commencer, mise bi lañ leen di wax 50 000 koppar la. Ku nekk. Seen équipe 50 000 koppar, équipe bu monsieur Cissé. Ku nekk. Muy 400 000 koppar. Ku gagné yaa ko moom. Góor yi bu ñu gagné ñoo moom seen 400 000, jigéen ñi bu ñu gagné ñoo moom seen 400 000. Jar na ko wala jaru ko? À la guerre. Jëkkër ak jabar amatu fi guerre la. lii laa doon wax ci njëlbéen nga confrontation noo def mu am. Alors règle bi nag c'est simple. ñeenti jeu la yu bokkul. Premier jeu bi benn couple bi ñoo koy njëkk a def. Yéenay concerté wu nag xool ban couple ngeen di njëkk a yónnee ñu jàkkaarloo fii dagg ñaari pomme yi bu nekk 4 parties nga war a dagg pomme bi. Dagg pomme bi dindi li ci biir ba mu set wicc ku njëkk a pare moo gagné mais nag dañuy contrôler ndax dagg bi jaar na yoon ndax lépp set na. Te 1 minute ngeen am. 1 minute chrono. Pour dagg ñaari pomme yi ba mu set.
après concertation équipe góor yi tànn nañ monsieur Dia qui représente madame Cissé équipe jigéen ñi nag tànn nañ madame Thioune qui représente monsieur Cissé. Allez les femmes. une minute madame Cissé yaa ngi téye chrono. mi ngi nii. yow galaa boobu sax may ma préparé man sama élément indi ma téyel la lii xam naa nga lay yokk tàngaay. loolu dañ ciy joué. C'est bien. mais moom lu mu Je vous débarrasse. lu mu xamul man sama jabar dafa allergie pot bi chaque fois dama koy dindi pour mu lekk ko. man daal ku nekk na def lu ko saf rek ak lu mu sentir. kese. pare ngeen pare ngeen. pare na. 3 2 1 top. Top, c'est parti. Quatre parties, hein. san li ngeen di retirer ngeen teg ko ci layu bi. nga xamante ne pomme yi rek ñooy des ci plate bi. waaw ci plate bi mu set. ku ci pare rek na def signe ah. ku pare rek na ne pare na. pare naa. c'est bon. pare naa. ah. dindi woon lii de dañ koy dindi dindi sa yëf nga teg ko fii. ci layu bi rek def na ko ci layu bi. alors ils ont presque fini en même temps. daggaatal ci digg bi daggoo ko ci digg bi. ah. waaw on va compter le nombre de parts. on va s'approcher. waaw. ni ma wax ma xool. mi ngi noonu. 8 parts la war a doon ah. 8 c'est 2 pommes. la war a doon. ak dagg yu 7. waaw. on a combien de parts ici. na ko daggaat ci digg. 5, 6, 7. te noyau bee ngi ci biir. ok. Il y a un noyau encore dedans. Ben part vous coupé, c'est pas tranché en 4. Ici, tu n'as pas de noyau. Ok. Aucun. Et on a 8 parts. 8 parts. Donc, ce premier round est remporté par les femmes. On a gagné. Nous les femmes, une première victoire. Dommage, monsieur Dia. Mais vous n'avez pas démérité. Non, j'ai pas démérité. Vous avez fait un travail très tout. propre et C'était efficace. très propre, oui. Mais comme on dit toujours, la cuisine, c'est pour les femmes. Donc, comme vous le voyez, nous avons dit que Madame Thioune et monsieur Dia ñoo ko doon dagate. Finalement, ku gagné sax? Ah, jigéen ñi. Tàccu leen seen bopp. Les hommes, rien n'est encore joué. Mën ngeen remonter. Am na encore 3 épreuves suñu kanam. Donc choisissez juste les bonnes personnes pour les épreuves. Voilà. Épreuve bi nag épreuve d'adresse la. Épreuve bi dinañ di wax ngeen tànn kenn konte mooy xooli pomme de terre yi. waxuñu dagate xooli rek. 1 minute ngeen am. xooli ba mu set nag. ku si ëppale lu mu xooli ci pomme de terre en 1 minute. moo gagné. ñu bàyyi leen nag ngeen concerté wu. concerté wu leen ngeen xool ko leen tànn. xool ku ngeen di tànn. ko leen tànn. ah père. ay ca boobu père ay songu pomme de terre yi. waaw. doy na waar. Allez, Madame Dia contre Monsieur Thioune. Madame Dia contre Monsieur Thioune. Et c'est parti pour le match. ñaar naa la ko yëgal damaa yàgg a togg nag. ah xoolal ma côté bële rek. mais dafa mel ni personne moom ay la ci. père daa taq de. damaa mën a toog damaa yàgg a togg nag. ah maa ni lii buñ ma gënee waa Italie dinañ ma mere trop. buñ ma dàqee waa Italie dinañ ma mere trop. bu jugee Italie ne sa jëkkër ja la muy ceeb. bu ma baaralee nga ne ma yàggata. Madou. maa la ko wax. ah père Samy il est à l'aise. Tranquille. Tranquillou. Allez Madame Dia.
Rien n'est joué. mais technique yi nag bokkuñu. remarqué naa loolu. C'est que personne ni technique ku tàng naa la yor xam nga. Madame Dia, tu es déjà allée dans un tangana? Une troisième famille. Ne la déconcentre pas. Le temps est terminé. Top. Ah mais non. Mais non. Bon. J'ai sauvé l'honneur. Attention, ne jubilez pas trop vite. Les femmes. J'ai sauvé l'honneur. Félicitations. Madame, il faut bien regarder, il n'y a pas de peau. Il n'y a rien. Il y a de l'aignam. Il faut regarder s'il n'y a pas trop de chair sur la peau là-bas. Et puis Donc, je le coupe là. Voilà, avec dextérité. Mais c'est pas grave. Nous, on a une autre astuce. Donc, si on remarque bien, Monsieur Tchoun en a deux déjà terminés et un troisième entamé. Oui. D'accord. Et Madame Dia en a un de terminé et un deuxième entamé. Voilà. C'est pas grave. La victoire aux hommes. Donc on est à égalité entre les femmes et les hommes pour l'instant. Léegi pour la troisième épreuve dañuy génn waañ bi. waaw bii nag épreuve bi lan moo si nar a neex mooy jotewul dara ak mbirum waay waaye ku si gën a jub loxo ak ñaw yi bët. surtout moo si génn. donc jigéen ñi xool leen seen biir kat ngeen di tànn góor yi xool leen kat ngeen di tànn. ñu wax leen c'est quoi le principe aussi. non dama bëgg mu nekk surprise si ñoom. mu nekk ci ñoom surprise. dama bëgg bu ñu yëkkatee rek xam lan la mais bëgguñu ñu xamaguñ ko. baax na parce que sinon day am ñuy am avantage ci kaw ñeneen ñi. et tout naturellement ku ci ëppale rek li mu ci defar mooy gagné. Choisissez. Je rappelle que pour cette épreuve exclusivement ça va être 2 minutes chrono au lieu d'1 minute. Et le plus important, c'est d'avoir une bonne vision et d'être agile des doigts. Oui, surtout ça. Pare ngeen. Ah, pare ngeen. nañ ko découvrir ando. Yëkkati leen ngeen xam yëkkati leen li. yow. challenge bi nag. challenge u nas puso la. Ndiaye Diak mosuma doon tailleur. mënuñu changer tànn ngeen ba pare. choisir ngeen ba pare. challenge bi nas puso la. 2 minutes ngeen am. ku si ëpp lu mu nas ci puso moo gagné. te ku njëkk jeexal galaa 2 minutes yi moo gagné. moo gagné. boo leen jeexalul nag ci 2 minutes yi ñu xool ki ëppale lu mu nas mu gagné. exactement. pare ngeen yàpp ngeen seen nit. yéen a ngi supporté seen nit. madame yaa ngi jàpp ci sa gaay. acca on donne le top départ. 3 2 1 top. C'est parti. Première aiguille. J'ai mal au ventre. Oui, ça va. Ah, première aiguille pour chef. Alors, on en est à la 3e hein, pour Léna. Allez, cher. Cher. Ah, Cheikh nas na 2e aiguille. Cheikh nas na 2e aiguille. Ah, c'est pas perdu parce que Léna nasagul 4e aiguille. C'est perdu d'avance. Ah. Attends, ba mu teg aiguille bi. Vas-y. C'est fini. Léna a gagné.
Allez mon équipe, allez les femmes. Pas démérité, cher. Jox ma 5. Alors c'est 2-1 pour les femmes. kii ñaata puso nga nas yow. kat yëpp. Waaw. waay Samba Cheikh ndeke doo gis. non parce que da nga waroon a Madame Ndiaye. Monsieur Dia. Monsieur Dia. épreuve bu lem la. da ngeen am chrono wu 2 minutes. ku si ëpp lu mu lem ak gën si jekkale lem moo gañe. loo leen lem teg leen ko ci seen layu. ci layu bi fii ngeen di lemee. waaw su ngeen paree teg non, Père Samy, il est incroyable. Vous êtes prêts? Bon, mais pare nga. Bon. Si tu gagnes, vous avez une égalité parfaite. jàppale ma pédicure ak manicure laay daw. déet boo leen pertee ma cuule naa jàpp si rek. allez on donne le temps. journée suba bi daal gëm leen ne ñooy borom dégg ngeen. voilà. Est-ce que mën nañu jël 30 secondes pour coacher. déedéet. coacher ko. wala day yomb de. nañ leen ko may. ñu may leen ko wala. vous êtes d'accord ou pas. waaw coacher leen. ah. coacher leen may nañ leen 30 secondes ngeen coacher. ah coacher leen. moo ngi nii ñoo ngi koy surveiller ñoo ngi koy surveiller. ay tata. ok. bon 30 secondes yi maintenant. vous êtes prêts. Bien. Monsieur Dieng. Yeah. Ready? I'm ready. Ok. Bombe, pare nga? Ok, donc 3. 2. 1. Top départ. non non ku mu neex nga lem lu la neex l'essentiel na kenn njëkk a pare rek te bu leen fàtte lem bi dafa war a jaar yoon. lem bi dafa war a set waxuñu te lemu jaar yoon yàkkamti. voilà lem bi dafa war a jaar yoon. lem bi dafa war a jaar yoon. lem bi na set. lem bi dafa war a jaar yoon. bu leen suuxlu nag kee ngi lem yow ngay madame Cissé bul suuxlu. ah rek leen rek ñi ngi lem. lem bi dafa war a jaar yoon après dinañ woo suñu main innocente mu ñëw contrôler lem yi. waaw. ndaxte maa ngi yow dañoo far. dafa lu gaaw dafa lu gaaw temps bi rek. yaa ngi ci temps bi de. kii léegi mu pare defal kii pare na daanaka. lem bi dafa war a gaaw te dafa. tegal ma lay. mais moom it chemise la moom yor. chemise la yor de. c'est équilibré li nga am yëpp am na ko. nas bi nag fii nga ko war a mën a gaaw. Je vous rappelle qu'il vous reste moins de 40 secondes. Hein? Moins de 40 secondes. Madame Ndiaye baat da nga mel ni monsieur Ndiaye. La bonne paire. paire. leeruñu. non non onglet la. dinaa xëy di raxas tànk rek. Non, foog mu set. bàyyi ñu rek yow lem sa bàyyi. Il vous reste 10 secondes. 10 secondes, waaw. Et je rappelle que bu temps bi écoulé woo ki ëpp li mu lem mooy gagné. te foog lemam set tamit te jaar yoon nañ ko wax lem bi na set te jaar yoon. 2 minutes stop. lem bi set te jaar yoon xaar leen lem bi set te jaar yoon nañu wax. na set te jaar yoon de. tegal rek bàyyi leen nii bàyyi leen nii. bu kenn laal. instant bi monsieur Thioune dese na benn sër. monsieur Dieng astafurlah dese na benn sër. madame Ndiaye lem nga lépp. léegi on appelle notre main innocente mu ñëw contrôler lem bi. wax ñu kan la lemam gën a jaar yoon. aucune influence. Voilà. Aïssata contrôle. Contrôle les deux et parties. dis-nous qui a mieux plié Les vêtements. les vêtements.
Bon, pas de commentaires. Pas de commentaires, Pour non, ne on pas- ne l'influence voilà, pas. Pour ne pas l'influencer, s'il vous plaît. Aïssata, je rappelle qu'il faut laisser les choses telles que tu les trouves. Hein? Voilà. ay yàlla ay yàlla walluñu ay yàlla walluñu. góor baax na jigéen baax. xam nga ne lu jabaram di fóot moo ko wéy. Faf. Regarde bien les plis. On a bien fait. Regarde bien les plis. Bien regardé. baax boobu baaxul. xoolal mbagam mi. Alors, Aïssatou. Mais c'est pas toi qui parles, c'est les juste. On n'influence On n'influence pas notre main innocente. Aïssata, alors, qui a mieux plié? Eh, Aïe, il y a un féministe. mais yow xoolal sa biir Aïssata, ne nous sacrifie jamais. Bii c'est mieux plié que bële. J'avoue. Mais xoolal t-shirt bi baaxul. xoolal bii baaxul. t-shirt bi kay baax bu bii baaxul bii baaxul. t-shirt bi baax na ni ma ko tegee la. xoolal sa yére bi. mu ngi nii Non, ne touchez pas. Que personne, ne touchez pas les vêtements des autres candidats. ñaar naa la koy gër nag. Serviette bi. Non, kii bu ngeen ko joxee Aïssatou. victoire ñun da ngeen ñëw xeex. C'est Madame Ndiaye. Alors, Quel que soit Alpha, elle c'est a vrai fini avant. elle a fini avant. Elle a tout fait et les hommes n'ont pas terminé. Oui. Ouais, non, ne dis pas Et ça, la main c'est- innocente a quand même validé les femmes. Oui. kon ñun nag mënatuñ ci dara. jigéen ñi gagné nañ. waaw ñun moom sacrifié nañu rek. Jigéen indi Félicitations aux femmes. Comme d'habitude. À nous la journée de demain. mérité woo leen ko de. ñun ñoo gagné. yéen a ngi ni pare bu leen. Non mais sa benn simis bi. mais dañ ko dañu baax am. dañ ko lem lem. non vaar day am. Non, comparé. dañ leen dem vaar. xooli vaar. kon nag yéen a ko gisandoo contestation am na VAR am na mais en attendant la journée de demain est consacrée aux femmes ñoom suba ñoom nañuy toppatoo ak seen i 400 000 Ah oui, à nous les 400 000. Bravo, allez ñun. à demain. Esprit compétition bi mu ngi fi mais c'est pas le plus important quoi. Après le plus important c'est de se lâcher, c'est de s'amuser, tu vois. Et puis il y a Après, plein voilà, d'émotions quoi. en même temps, Yeah, tu vois. c'est ça. Parfois tu as le trac, tu te dis, est-ce que dinaa ko def? Je suis trop contente de faire partie de cette aventure parce que quand je venais, pour moi, oui, certes, il y a un gain énorme à gagner, à remporter avec les copains qu'on gagne. Mais en fait, je ne me doutais pas qu'on allait... ça nous rapproche, je pense que chaque couple va vous le dire, ça nous rapproche parce que même quand on perd, en fait, on est... je me rends compte que c'est comme ça le mariage. Il y a des moments où mon mari, il ne va pas pouvoir faire tout ce qu'il veut, ou même moi. Et en fait, on se serre les coudes. journée tey bi neexoon na ci Villa Saraba léegi comme nuñ ko tàmmalee suñu gan yi c'est l'heure du house show allons voir lan la madame Cissé préparé comme surprise ce soir. Bonsoir, les beaux couples. Ça va? Donc, tey moom, la journée a été longue. Franchement, vous avez assuré ci seen challenge yi. Vous avez donné beaucoup d'énergie. Et en récompense, dañ leen di jagleel benn moment de détente. Tey spécifiquement, dañoo opté pour indil leen humour. Dañ leen indil ñaari ndaanaan ci wàllum comédie. Kenn ki mi ngi tudd Amdy Mignon. Keneen ki ñu ngi koy gën a xam ci turu Njool Toj Toj mi ngi tudd Djibi Sey. Donc sans plus tarder, dama leen di introduire monsieur moom xam naa il va prendre le train en marche mi ngi ñëw. Damay toog seen wet déglu leen comme yéen ñu cons reetaan tuuti féexal xol yi soirée bi daal di neex wala boog pare ngeen. Donc je compte sur vous pour applaudir nos deux artistes Amdy Mignon et Djibi Sey sous vos applaudissements. Kay wuy yaay xoolal nii couple yaa ngi nii ñu ngi nii xoolal kay calme-toi dama lay wax déglu dama lay wax xam nga man dama lay wax chaque jour na mënoo dégg li may wax xam nga ni couple yi ba la xoolee Djibi Sey ndeysaan
waa am di lii daf may fàttaliku am di xaaral ma leen tili doo fàttaliku dara xaaral ngay fàttaliku xanaa di nga leen nuyu xaaral ma am di nuyool émotion ma jàpp émotion bu la émotion jàppee di nga bonsoir madame mademoiselle et monsieur bonsoir ay wan lyrical yaa nobaa teeg sa jabar bi waa kii ni lay tëddee war ñu seetaan moom non ñii dañ neex c'est que nag jeune couple la instant bii nii nag ñii lu bëgg dañ koy def parce que seen yaram day nangu lépp waaye cëm ndaanaat bu mag bi sami cuun ànd ak sama yaay boy li nga été xoolal sama yàlla mu été xoolal lii démb la kii na lay leer lay waxati na lay leer yaay lay waxati na lay leer yaay yow yaa ngi sa jamonoy Fatala Ndiaye defal ndànk d'accord nous il faut que ñëpp àndandoo waaw ñu xool xam nga lan la yow lay mel ni kuy tàcc ni tànn biir d'accord nous de xaaral yaay booy benn mooy benn nii benn waaw xam naa li mu déggul tubaab la tamit waaw yaay bu ne mooy benn waaw ñu commencé waaw dañuy foo tey amul seral waaw ndeysaan lii lan la yow léegi commencé leen voilà kay 2 sama yaay toujours nga dolli benn lii mooy narul am ñaareel moom sami cun mii di tax ñaareel aywa bismillah baax na monsieur Cissé mën na yegg si kon na ñëw monsieur Cissé mi nga xam mooy borom kër gi mi nga xam moom moo leen dalal ci kër gi am ni nag ñii nag dama lay fàttali benn mbir couple yi kenn ku si nekk ba nga yegsee teg nañ sa loxo 2 millions ak genn wàll ku gagné di nga am 10 millions waaye nag na nga jàpp 2 semaines yu jot dana am kenn ku génn kër gi kër gi nag li muy neex di nga añ di nga reer di nga ndékki di nga tëdd fu baax am di yaa ngi duggoon option bu am solo waaye option boobu tamit damaa bëggoon su ma sañoon da nga koy couper parce que am na ñoo xamante ni waaw ñoom bu ñuy tàggu seen kër dañuy dem pique-nique ak émission mais waxuñu woon seen biir loolu ñu am comme comprendre nga li ma wax maanaam somme ba nga waxoon nga rectifier ko parce que seen parents yi dañuy seetaan parce que dañuy naan kon yéen li ngeen demoon amoon ngeen lii am di nu ñuy wala dimbali damay laaj jarul loolu damay laaj dama ni 2 millions 500 yi couple yi lañ ko jox nañ ko bàyyi couple yi ndax it nag couple daa metti ki bàyyi ndeyam bàyyi baayam bàyyi ay xaritam jaay la santam kooku bu ñëwee 2 millions 500 xamuñ tuuti na ci jamono ji ñu toll boo amul kër war a loué 2 millions 500 déglu ma rek facture courant facture ndox ñëw 2 millions 500 yi ku góor kay moom wala ku jigéen couple kay mu jeexal na wax couple xanaa xamoo Adama ak Awa la woon couple ca Adama la woon ñu daal di génne ca faaram jigéen teg kon boo nekkee couple nekku leen ñaar benn ngeen ndax moo lay mottali dëgg la am na wala amul kon nag guddi tey jii guddi gundaandaat la guddi kaf la guddi ree la nii ngeen toogee neex na ñëpp waaye nag ab couple buñ koy wax nag dëgg-dëgg nit ñii la ñu war a mel ndeysaan boo xoolee ni nu toogee nga xool wan lyrical bokku nenneem chaleur bi di ko dugg ndeysaanam air pur bi nga xool monsieur ak madame nanu toogee le couple Ndiaye barke yonent bi xool leen ak sourire yi waaw xam nga nit ñi jaalu na man waaw macha allah rabbi waaye man couple bi may daaneel man non non loolu boo ko defee day nduru leneen sax parce que loolu mais boo xoolee couple Djiby bi kii elle vient de la Côte d'Ivoire waaw bàyyi tout le monde il a laissé tout le Côte d'Ivoire Yamoussoukro Abidjan il a laissé tous les hommes là-bas il est venu ici il est en couple avec monsieur Djiby parce que c'est Djiby qui a réveillé son Titanic. Pardon, tu viens, pardon, madame, tu viens d'où? Je viens du Waalo. da nga ëppal. Waalo am na un. da nga ëppal doo taxawee am di ëppal am di problème de coronagraphie am na. xam nga lan la couple bi dana am bouffée de chaleur defal ndànk rek. waaw dégg nga dégg nga
dégg nga dégg nga. waaw man information yi bon yi ñu may jox ba ma koy dugal ci kër gi pour lan la. dégg nga maram borom kër gi la ko jox te xam nga kooku moom ma ne naa ay information bu ko diglu day diglu jëkkër ji. kon jëkkër ji moo lay jox foo piste bu baax bi. kon baax na je m'excuse madame je présente mes excuses les plus sincères et les plus solennelles. voilà jërëjëf voilà loolu la jërëjëf Amdi. léegi da ngay ñëw exemple baa ngi nii. waaw. bu ñu jógee si xale yi. ndeysaan moo tax ñu naan mag baax na si réew. est-ce que xam ni couple Samy Thioune xam nga ñan la may fàttali. couple Santa Barbara yi. waaw chef de bande yi. Santa Barbara daan nga ko seetaan. waaw. Santa Barbara mi remplacé woon te Dallas mu doon ko remplacé. après Dallas ci la Rosa la Garcia ñëw. après Marimar ñëw. ah Santa Barbara mooy jaam ya wala. kay. Santa Barbara dafa mës a am jaam. non mooy film kii yooyu. film la woon benn série la woon xamoo série bi may wax. xamoo ko. xaw ma couple bi moo tax boo leen xoolee rek xam ni dañu indi démb. waaw waaye boo xoolee Samy Thioune ni ñu toogee dañ ko moderniser. wan xale yi lan mooy mbëggeel am di tey su ma la doon laaj lan mooy mbëggeel lan nga ma ciy wax. ji bi posé nga ma question bu sonal posé nga ma question boo xamante ne bu ma maîtriser. ji bi su ma sañoon nga ñëw taxawee nii sama wet ma wax leen lan mooy mbëggeel. mbëggeel dafa bëri façon. wan lyrical déglul. mbëggeel am na agressif. jàpp leen benn am na si xeetu mbëggeel yoo xam ne c'est agressif. amour la ñuy wax mbëggeel agressif. waaw dañuy wax amour sauvage. amour sauvage. yooyu jamono yi lañ ko xewal. am na ñoo xam boo leen ne bëgg naa la loo leen may tamit te pesoo leen. du ñu gëm ni bëgg nga leen. waaw loolu jërëjëf kon ñu jàpp loolu. kon jàpp nañu loolu. waaw am na si yeneen mbëggeel yoo xamante ne ñoom sentiment la. mbëggeel yoo xamante ni tant que nit ki wayaloo ko génneel ko single. waaw comme ni ko gars yi di defee ay ñu doogay xam ne yow bëgg nga leen. waaw yooyu itam am na. am na si mbëggeel yoo xamante ni ñoom xuloo si biir xuloo ay contact yoo xamante ni si biir maanaam foog ñu leen di jub maanaam danaa xuloo couple neexul juboo couple la neex. exactement mais xanaa xam bu ñu demee ba xamante ni comme ni ñu toogee nii dañuy monotone. léegi bu ñu demee ba monotone dañuy créer xuloo. xuloo boobu ñuy créer nag. après dóorante assiette yeeg kopp yeeg sànni micro-ondes yeeg toj-télé yeeg yooyu pour renouveler waat seen bëggeel. voilà. comprendre naa. nga xamante ne léegi jubóo bi waaye ku ko def Sénégal mooy sa ñibbi kër yaay. déedéet. jamono daa betti. déedéet. déedéet am na. parce que tey jii boo xoolee parce que xale ndaw yi léegi lu ñuy séyee. parce que amatul ay comme jabar bu esclave la da ngay jóg may ma ndox ma naan dama may ma lii dama may ma laa loolu amatul. xamam la léegi bu kii toggee kii day raxas ndab. am di dama lay laajaat beneen question bu extraordinaire ba léegi est-ce que am na dañu teg nit ci mbedd. waaw. dañu teg nit ci mbedd di ko topp ba xam fu mu dëkk di jàppante ca koñ ba dañu teg moom benn bis ne ka man ka dama laa bëgg ba ma lay bëgg yàgg na est-ce que loolu mi nga am ba tey. sama waa ji moom la doxalee. ndax li nga gis fa si joxum nii. jatpot bi jàpp na ko mi ngi nii. noonu lañ xamante non mi ngi nii. histoire am bu la ko nettalee nga ba àddina. kii histoire am lu mu demee. histoire am bu la ko nettalee mu. am di nettali ma histoire nu mu jëlee xale bi boo nu mu la ko waxee da ngay ba àddina. yow laay déglu. nii nga wax noonu. xale bay wàcc si rapide. ndeysaan car rapide. étudiante la woon. ndeysaan. moom mu nekk. ñoo bokkoon LCS ga. mu ñu nekk fa. xale bi bu wàccee si bis bi mu topp ko. ndeysaan. xale bi waaxu dugg yoon Sacré-Cœur mu xotti topp ko. mais période yooyu taay fin la woon. taay fin la woon waaw moom laa lay wax. waaw mu topp ko. topp ko. ndeysaan topp ko. ndeysaan ba xëy suba. cey ñu ne déeta waaye moo xale bi commencé ànd. dégg naa premier jour bi nga xale bi ne nangul naa la. ma wax la li si gën a neex. ji bi jox ma sa loxo. premier jour bi ma njëkki ànd ak moom ñu dem seeti xale bi ba xale bi taxaw ne ko bee bi sa waay dina def tànki xool. jamono dafa lëndëm am di jamono dafa lëndëm léegi nag bu ñu paree ci couple boobu dañuy ñëw ci Samy Thioune. waaw. dégg naa ñoom ñaar ñu nga xamante ci benn ngénte. karakan. ci li ma dégg. wóoruma nag. waaw ndax looloo am. loolu nag moom mënuma cee sori ndax seen sëy dafa jiitu suñu judd ndax xam nga li ma bëgg a xam déet mënuma cee sori ndax seen sëy dafa jiitu suñu judd ñoom dañoo ñëw rek couleuré couple yi
parce que boo gisee lu tax ñu tegale nii si milieu bi pour xale yi di mën a xool si ñoom ay monument lañ ñoom ay monument de couple lañ parce que jigéen war naa xool si jabaru Samy góor war naa xool si Samy Thioune ñoom loolu la ñuy représenté fii est-ce que comprendre nga li mu la dégg naa ñoom seen bëggeel dafa mel na ndaa yu jëkk ya saa bu tojee ñu defaraat waaw kenn dégg naa ñoom duñu remplacer kenn duñu dox seen diggante dégg naa ñoom ñaar kii moom daf di kat dinaa la jural lu mel ni jant boo ko fi bàyyi ba tey kii muñ na lu ne waaw gis na lu ne yeew na suba Samy boobu jeune la boobu dégg naa Samy ndeysaan xama cak-cak Samy ko fi njëkk def waaw Samy boobu c'était en 1976 waaw boobu yónni nit dafa jafe woon temps Sénégal bare wuñu 300 millions d'habitants la ñu woon astafurlah 300 habitants la ñu woon Samy mii kase moo fi daan def cak-cak waaw boobu autorail bi yegg seegul tali amagul dara amagul moo tax kii jabaram ji muñkat la waaye wan lirikal mii ak jabaram ji xoolal nañ tëddee lii lu mu lay jox sama lune de miel ba la may jox am naa ci droit si sama lune de miel la may jox man ndeysaan en général lii mooy jooy tuuti sax waaye sama xel mi bon loo xalaat li sama xel bi xalaat ëpp naa génnee fii non bul ko wax de jibi li sama xel xalaat ëpp naa génnee fii am di bul wax de li sama xel xalaat bul wax jibi li sama xel xalaat doy na war man wal lirikal nii ma ko gisee nii damay jox mbëggeelu indo da ngay xool xam ni xale yi ñu ngi ciy doog a jot maanaam seen nuura mi ngi doog a yeew am di looy def nii sonn rek ngay sëy sonn laat sëy dama xam position bi ñu tëddee dama ko maîtriser xale laa sama siri day tàng ay doom jibi amoo loo yëg bon entre parenthèses boo foofu jibi amoo loo yëg spectacle bi ci télé lay nekk lii mën nañ ko censurer def ko moins de 18 ans da ngay def ok donc daal jubal na ci couple bi nga xamante ni moom mooy voilà jibi ivoirien yi waalo yi ñu ngi leen di ziar te ay couple yu mature waaw nii boo xoolee da ngay xam ni ñoom ñaar xam na lu leen tax a jóg maanaam bu leen neexoon tappat ni ko boo xoolee couple yi fi ne yëpp kenn ku si ne yaa ngi jéem a xëcc sa loxoy morom waaye ñoom ñaar boo xoolee li ñu def nii am di lu mu lay jox ñoom est-ce que xam nga ni door de émission bi bu weesoo xam nga lu ñuy liggéey ñoom ñaar doo leen ko laaj mu gën a gaaw madame gynécologue monsieur gynécologue gynécologue ay gynécologue lañ jibi gynécologue nga doo gynécologue kay yow jibi looy liggéey tey nga dee yow barke yonent bi les juristes juriste mooy ñii àtte ci tribunal di dóor table yi diffamation nga def yàlla bu jaba ja nekk avocat wala substitut du procureur bon man jibi damay spectacle nii rek damay fen de dama doon wax nii rek voilà jërëjëf jibi bu jël lii en considération dañ ñu ko bindal ni noonu wax loolu li muy jibi déedéet bul def nii neel waa wala déet affaire na kii Macky Sall yi mooy la wii wala non ndeysaan jibi day ko spectacle dégg nga ku baax a ngi nii ku la bëgg ku la yàgg seetaan waaye ñoom ñaar sànq ñu xuloo fan Assane day leen jubale lu leen lan moo leen jotale woon lecture kii daa bëgg bouquin kee bëgg journal du ñu am temps échanger bi ay mots ñu siy xuloo mais lan moo tax couple intellectuel yi d'habitude boo ñëwee dañuy fekk toujours ñuy lire wala ñuy bind lu tax loolu seen retraite laa yërëm kaasu café ci buntu kër ak siège ak ndox bu set kee di tànn ceeb wala ñuy def rab kii yooyu rab napp dinaa la wax na en général genre couple yooyu dara mënul dugg seen diggante dara du ko yàq parce que ñoom ci seen bopp dañuy cerner à l'essentiel et dans un sain équilibre moo wax la ko tey jibi loolu mooy lan waaw mais man kan moo ma boole kii man xam nga man li moo tax man spectacle yi man may bëgg di ànd koo xam ne dégg na tubaab tuuti
bu fi Tapha Touré newal xam nga lii jafe-jafe yi du ma ko am. mais da koy am parce que man li ngay wax ni comprendre ma ko. ñi war a comprendre nañu. léegi bu ñuy tànne couple yëpp ku ne wax nañ la li ngay def ba pare. waaw nañ tooñ borom kër gi te taxaw fee. tooñ nga wax de tooñ. yow dèjà yaa ngi tooñ juriste ñu ngi xool ba xam dëgg bi nga génn ci kër gi ci jàmm ak salaam nga bëgg dugg ci borom kër gi. Samy li tax couple fidélité baax ci. si jibi tamit nee dafa am solo merci. dafa am benn xale bu jigéen boo xam ni dafa yàlla dafa dogal mu pànkoon dafa rafetoon na mais xale bu jigéen bi xeex bu amee ci koñ même bu dul xeexam sax da koy engagé ndax bëri doole. waaye benn jour la tasante ku ko gën a pànk kooku dóor ko ba wekk bañam yëpp yow ndaw sa toog na 9 mois yoo xam ne purée lay lekk ba benn jour mu tasante ak benn xale bu góor bu mel ni am na mu ñëw bëgg ko loolu daal di koy pooseel ay bëñam xale bu jigéen bi ubbi Instagram commencé sourire nekk ci mbedd mi lu saf reeree safu reeree xale bu jigéen bi xale yu góor yi commencé intéressé wu ci moom maa la bëgg maa la nopp gi mel lu tulleeg maa la ci Facebook beeg TikTok beeg fu ne xale bu jigéen bi xëy suba trahir kaka poosaloon woo ko bu mu ñëw ni ko man daal xool naa ba xool waaye xam naa ni daal suñu diggante mënatul dem fii lay yem xale bu góor bi ni ko amul benn problème dem yoonam waaye teewul nee na que après l'amour te donnant c'est la guerre xale bu góor bi ni ko c'est l'amitié ndekete la vengeance c'est un repas qui se mange très froid cam ba benn bis jour anniversaire ndaw si ku ne di ko yónnee gâteau xam nga ñoom lu xew rek dañuy estati xale bu góor bi gis estati xale bu jigéen bi daal di koy estateel benn iPhone 13 ak benn gâteau ni ko kaay nga jël si ko xale bu jigéen bi ñëw war a jël si gâteau bi ak téléphone bi toog xale bu góor bi xel ka boisson xale bu jigéen bi nam ko naanee noonu la nelawee xale bu góor bi ndekete jour boobu la war a dem Maroc dugal loxo bi ci gémminu ndaw si wekki poosa ba dugal ci douche bi xëcc bàyyi mu dem xale bu jigéen bi dafa yeewu rek ngelaw li di ko jaar fu ne ci gémmin mu jël téléphone bi ni ko xamal ko ma lay xamal dama bëgg nga ñëw léegi laa la police laa jëm samay bëñ delloo ma ko ci nii wala ci naa Ah, sama gars yi, les choses commencent à changer dans la Villa Saraba. Et oui, les couples ont eu des moments de détente et de découverte. En plus, on les a découverts dans leur plus grande intimité. Les hommes ont aujourd'hui eu des challenges. Et à ma grande surprise, les Ndiayen ont remporté la mise et à 2 reprises. Ici dans la Villa Saraba, rien n'est gagné. Ne soyez pas trop confiants ni trop déçus. Restez connectés parce qu'il y aura plein d'autres surprises. À très bientôt dans Man ak Mom. léegi nag nañu lijjanti ki yoroon caméra sous-marin bi ci biir. non mais. ak nan nga def ba jël suñuy couleur. dañoo wax ni ku jël couleur jàmbur joxe non dañoo wax ni ku jël couleur jàmbur jox ko sa jabar. léegi contestation am na. Monsieur Thioune, première main yaa ngi nii. Monsieur Dieng, wàcceel waa mi ngi noonu loxo yaa ngoog. Descendez un peu vos bras. Aïcha, monsieur Ndiaye, loxo yaa ngoog. dafa am ndogal bu am ci kër gi. Je ne veux pas parler. waaw mais nag mbiru suñu borom moo demee noonu boobu ba léegi ñu ngi fi nekk muy neex. donc te dañuy juger kenn tamit. Important. Donc, voilà, très important. On ne juge pas et ku nekk ak sa niveau bi na toll rek am na loo war a yokk pour évoluer.